ca loola rek ngay xëy ca ngay gont moo tax ñëw gi nga fi ñëw tey am nañ ci mbégte mu yaatoo yaatu am ci xel mu dal ak yaakaar ju dolli ko ndax barab bii nga xamante ne bii moom la ñu fàggul ko sa maam ju baax jooju di sëriñ bu soobee te muy barab boo xamante ne bii sa maam ju baax ja Seexul Xadiim mii suñu yaakaar moo ko rafaatale woon nijaayam sëriñ bu soobee ndax ku ne xam na ne sëriñ bu soobee ñi ngi ko denc ci jàkka ji yi nga xam ne ci la doon jaamoo yàlla ci kër gi ko Seexul Xadiim joxoon te kër googu mi ngi nekkoon ci sowu jàkk ji te barab bii ñu nekk yaakaar naa mi ngi ci sowu jàkk barab bi kon day mel ne ab denc la woon boo xam ne sëriñ Touba moo ko dencaloon sëriñ bu soobee ba waxtu wii jot tey mu jël ko jox ko lii tax ñu xam ne sëriñ Touba moo ko joxe woon moo fi dikkat tey bii ñu ko defaree nii ba mel nii mu mel yaa fi njëkk a dugg ci ko bokk ci sëriñ Touba loolu lii nag kon xam nañu ne sëriñ Touba ma ko joxe woon démb moo fi ñëwaat tey jii rek kon nag ñun ñi ko doon taxaw suñu xel dal na bu baax a baax a baax a baax suñu yaakaar dolliku na bu baax a baax sa ñëw gii nga fi ñëw tey am nañu lu leer yaqiin ne mbégteem Seexul Xadiim rek la am nañ yaqiin ci ne mbégteem maam borom saam la waaye am nañ yaqiin le mbégteem sëriñ Bousso bi mi la tax a jóg la sa ñëw gii tey mbooleem ku tëdd ci barab yii mi ngi gis ak a yëg loo xam ne ba nga fi ñëwagul yëgu ko woon ba nga fi accès gul gisu ko woon te loolu lii li ko waral mooy Seexul Xadiim mi nga xam ne mooy sa xemmemteef nga di ko roy topp ci ay gannaawam topp fu mu tegoon tànkam nga fas fa yéene teg sa tànk loolu yi rek moo la may lii nga am na nga xam ne daal Serigne Touba képp lañ lay xoolee Serigne Touba képp lañ gis ci yow itam mboolem koo bokkal Serigne bu soobee bàyyi na la xel mi ngi lay bëggee mi ngi lay topp ci lépp loo nekk incha allahu taala di la xamal ne itam barab bii bi nga fi duggee la suñ xel dal ci ne nu mu war a mel dana ko mel ndax mi ngi nii ab tàmbali la sa maam Serigne Touba moo ko joxoon Serigne bu soobee yaa fi njëkk a dugg bëgg nañ bala nga fay dellusiwaat lu fi war a nekk rek nekk fi incha allahu taala loolu nag xam nañ ne soo ko dogoo ci Serigne Touba dana am soo ko bëggee sax bu ñu yëg bu Serigne Touba yëgee ne bëgg ko sa xol rek dana am kon nag teg nañ ko say loxo di la xamal ne ñun ñëpp ñi ngi sa gannaaw di bëgg lépp loo xamante ne bii Serigne Touba bëggaloon na ko Serigne Bousso bi ci barab bi nga dogal ko Serigne Bousso bi mu am ko ci barab bi su ko Serigne Bousso bi amee bëgg ko Serigne Touba dana am te Serigne Touba lu mu bëgg te accès-gul liñ gis li accès-gul lañ gën a gëm ci li nga xam ne weesu na li accès-gul ci bëgguk Serigne Touba moom la ñu gën a gëm ci li nga xam ne weesu na xam nañ ne la Serigne Touba bëggoon dana am waaye nag yaakaar naa ne bëgg googu bu ko Serigne Touba di amal ci say loxo lay jaare incha allahu taala Serigne bi mbooloo mépp ngi lay sant ñi ngi lay gërëm ñi ngi lay ñaanal ci barki Seexul Xadiim yàlla nga gudd fan lool yàlla nga wér lool lépp lu Serigne Touba samaam di séddale yàlla bu la ci kenn ëppale lépp loo xamante ni Serigne Touba am na ko te di ko jox ku bokk ci moom yàlla la ca jox lu kawe sa njort ba li nga bëgg lépp nga am ko ci barki Seexul Xadiim ñi ngi lay sant ñi ngi lay gërëm dama doon ubbi kaddu yi di ubbil sëñ alaaji rek ndax mënuñ cee ñàkk sandi ay kaddu ndax mbégte mu ñu am ngir xol bu sedd ak mbégte moo xamante ne bii njaboot Serigne Bousso bi gépp am nañ ko donte njaboot Serigne Bousso bi ci biir nga bokk waaye ci biir bokk yooyu yii ñoo amaat ay cant ak i ñaan jëmale ko ci yow di la ñaanal suñu borom yàggal la fi lool ba lépp loo yéene ci Serigne liggéeyal Serigne Touba lépp loo yéene ci l'islam nga àggale ko te nga ànd ko bokki taaliba yii nga xamante ne bii ñoo ay soldaar lañ yu laxasaayu di xeñtu Serigne Touba te di ko xeñtoo ci yow tam leer ñu ne li ñuy xeñtu Serigne Touba ñoom danañ ko am insha allah tey ak ëllëg bu ëllëgee ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu kaddu gi dama koy jox Serigne Alaaji Falilou Bousso ñu koy wax Serigne Alaaji Ñanga moom mi nga xam ne moo jiite kuréel gi nga xam ne moo lëkkale sëti Serigne Bousso bi ak Serigne Sa kon Serigne Fallou kaddu gaa ngi noonu rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajmahin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu Cheikh Amsatou bokki Bousso ba yépp ñu ngi lay nuyu ci turu Baye Serigne Bousso mi nga xam ne mooy xalifa Bousso bi gépp ni ko si Mourtada waxee léegi te di la sant bu baax a baax na te di la gërëm bu baax a baax cant goo xam ne am na fa mu tàmbalee waaye amut fa mu yem ak ngërëm loo xam ne am na fa mu tàmbalee waaye amut fa mu yem di sant lool ci sa dëkk gi bu sant mënoon weesu sant kon dañ koy def waaye sant daa mënta weesu sant de sama loolu wax ko rek ak wane ko waaye kon daal na nga xam ne mboolem mbokki Bousso bi yëpp ak li aju si ñoom ak nuñ ci ajoo suñu Bousso bi ak suñu saa Bousso
sant nañ la bu baax a baax gërëm nañ la bu baax a baax dikk nga sa kër maam ne ci sa biiru njaboot ne ci sa biir taalibe ne ci sa biir ay bokk taxaw ci taxawaay boo xam ne bii nag xel daal na ci bu baax a baax ndax li tax xel daal ci mooy bu ñuy tàmbali kër sëriñ bu soobe nga ubbeeku li nga ubbee muy xasida Sëriñ Tuubaa yii mbooloo mu bari mi fi nekk ak pas-pas yi ñu am ak jëmm yu sell yi fi nekk ak yéen yu bari yi ñu am xam ne ne suñu xol sedd na suñu xel dal na baax a baax ci liñ bëgg dañ ko am ndax liñ ko tàmbalee dal nam xel baax a baax kon nag sëriñ bi ñoo ngi lay sant bu baax de te di la gërëm bu baax te di la ñaanal lépp suñu mot laa waxee rek sant mënut a weesu sant lu baax mënut a weesu lu baax waaye xam ne ni day lu baax rek nga yéene kon dañ la ñaanal sa yéene yàlla na àgg li nga yéen lépp yàlla na ko yàlla fi barke Sëriñ Tuubaa na nga fi yàgg lool te wér ba sa dund nekk kiimaan mu defal la ay xéewal yaatu yi nga bëgg lépp yàlla defal la ko ba li nga bëggee la liggéeyal sa maam nga liggéey ko ni nga ko bëggee te ñu ànd ko ak yow kon daal ci sëñ bi sant nañ ma baax a baax sant mënut a weesu sant rek kon son xol seet na guy si mottali wax doon sëkk hadiyati ila juma dasaniya min al muharram